kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi. يعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله. guddik juróom ñaareel ga ku ca julli juróom benn raka bu ci ne fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallaahu ahad lu ci ne juróom ñaari yoon. juróom benni raka bu ci ne fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallaahu ahad lu ci ne juróom ñaari yoon. mu ne ku ko def laaya ju ci ne des na ko ca bindal aw yiw dana mel ne itam ku saraxe junniy diinaar telum ñaan yàlla mu may ko te dees na ko ca bindal tuyaaba yu toll ne li mu bisi àdduna yépp. xaraf wu ci ne dees na ko ca tabaxal njënde lu rëy ca aljana. araf wu ci ne it dees na ko ca tabaxal njënde lu rëy ca aljana. kon guddi la gu am solo muy guddi juróom ñaareel bi. juróom benn raka bu ci ne fatiha ak kaafiruun lu ci ne juróom ñaari yoon. taqabbalallahu minna wa minkum taat. يعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi.